أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital sunu nuyoo ak sunu siyaar di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér amiin sunu taxawaay bii nag ak sunu jotaay bii fédération Xidmatul Xadim bi nga xam ni moo nekk Thiès te seenu bëgg ak seenu yëngu ak seenu dal lépp di seen ñu doon ay nit yoo xam ni dañoo bëgg a fas yéene topp ci gannaaw Serigne Mountakha wéy ci ay ndigalam lépp lu mu digle loola ña nga ca lépp loo xay Cheikh Mouhamadoul Mountakha tere na ko loola ña ngi koy moccandi ko dafa daw te yàlla bu mu ci kenn siet taxawaay bi nag li ko waral mooy ndaw soosu nga xam ni moom la ñuy wax Aïda Diallo ku ne xam na ni gis nañ ni saboté gi nga xamante bi ñu ngi koy def ci l'islam waaye di ko def ci yoonu murit waaye di ko def jëme ko ci njabootu Serigne Touba gi nga xam ni amuñu lu dul moom te képp koo xam ni bëgg nga Serigne bi tamit dëgg ci yow loola naqari na la loola neexu la loolu nag ñu ci wax ni murit yëpp la naqari waaye fédération Xidmatul Xadim dañ cee am taxawaay ci naqarlu ko te fas yéene ne képp koo xam ne ak koo mën a doon taxaw nga ngir di saboté yoonu murit wala nga ci wax ay kaddu yoo nga xamante bi kaddu yu ñaaw la ñu fas yéene taxaw jëflante ko ak yow amuñ ci xaj amuñ ci seet nag bàyyiwuñ ci kenn ndax damaa xam ne Serigne Saliou ni mu ragale yàlla Serigne Saliou ni mu bëggee yàlla ni mu bëggee Serigne Touba Serigne Saliou fi mu toll ci jaamu yàlla nga xam ni daana toog ba mujj yàgg mu woote ni jéggalu leen ma yàlla daana toog ba mujj yàgg mu tuur ay rangooñam di jooy naan na ngeen ma tuubalil sunu borom na ngeen ma jéggalul yàlla ku mën a dem ba am fitu taxaw di wax ni fang naan nëbbatuwoo di def say audio di def say vidéo naan Serigne Saliou wooy jël sama yaram wi di ko bind ak naan moo ma ajal say yére loola ku dem bay wax loola war na ñoo xam ni kooko dootul ab julit waxuma la ab murit kooku kenn waratu koo jàppe ab julit kooku kenn waratu koo xoolee bëtu ab julit liñ ko war a xoole mooy ab yàqkat ko nga xamante bi ci njabootu seytaane la bokk seytaane ko yebal mu bokk ci waa Masih Dajjal ngir ñëw ngir yàq yoonu murit ngir saboté yoonu murit ngir saboté julit li nekk ci gannaaw nag mooy ay yàqkat yoo nga xamante bi jaral na leen lu ne luy alal ñu jox ko ngir saboté yoonu murit loolu nag ku gëm Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yow te li ngay wax nekk dëgg ci yow war ngaa laxasaayu loolu bu mu jàll na murit yëpp takk laxasaayu lii mu bëgg bu mu jàll te bu ñu seetaanee ba nga xamante bi kat moom li mu bëgg am na ba jàll na day mel ni yoonu murit amul kilifa wala lu neex waay def te yoon yi dafa am kilifa Sëñ Tuubaa ñag na ñag bi Sëñ Tuubaa liggéey def loo xay kenn waru koo mën a yàq Sëñ Tuubaa ci lenn la ma sa nekk lil Moustapha nawitu maa yu jaddiduhu sunnatoo xanaa wa inni ahmadu ba ñu nangu ko ci boole lu ci bokkul nanu sëriñ bi gën a suñu bakkan gën a suñu jàpp gën a suñu lépp kon ne ñëpp takk laxasaayu ànd ak maanaam Serigne Mountakha xeex ko képp ku jëfewul ndigalam nañu taxaw jàmmaarloo moom rayanteeg moom loolu mu tege ci suuf bu delluwul gannaaw bu mujj dellu gannaaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu